rafetlu àndi bi ak la une SN mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen dalal yéen internautes yi nga xam ne yéenay faral di bàyyi xel la une SN comme seen émission bi ñu leen indil di Actu-Phare nag nee naa la du ma ci wét benn yoon dama ci ànd ak sama ndaanaan bi sama journaliste bu mag bi ginnaaw bu ñu jugee ci gàmmu gi ñu bàyyi la nga nuyoo ak ñi lay seetaan le grand journaliste Mouhamadou Cissokho. Saliou maa ngi lay nuyu. di la ziara di nuyu internet yi ñuy suivre si la une SN. di topp di seet li nga xamante seen émission bu mag bi li nga xamante mooy la Phare Actu-Phare di leen it ndokkeel ci gàmmu gi ñu jóge di leen ziara di ñaan yàlla lépp ñaan gi ñu fi ñaan ak fu waay mën a gàmmoo ñaan gi mu ñaan rek yàlla na ko suñu boroom def ay xéewal te nangu ko. amin ya rabbi nga jóge Tiwaawan ñëw indaale ak leer macha allah cheikh bi dafa mel ni sa gàmmu neexoon naa ak salaatu yeeg yooyu noonu dal na bu baax. ak gàmmu ne xam nga ki ñu demoon gàmmu gi ñu demoon feete juddoom mooy moo gën ci mbindeef yi. mooy gën di mbindeef lépp lu yàlla bind moom moo tax. dëgg donc comme ñun ci mbindeef yi lañ bokk te moom moo tax ñu bind ñu. buñ koy màggal. dañ ci luñ ci mën def dañ ko ciy def moo tax ñu dem teewlu ñaan te yaakaar yàlla nangu suñu ñaan te yaakaar boobu nag yàlla bu mu tas ñu ñaan yàlla rek mu nangul ñu ko. ginnaaw bi nga nuyoo naka nga dundee actualité réew mi jamono ji réew mi yëngu na de. bëri na ay affaire bëri na ay mbir lu nekk xew na fi daal xam nga réew moom daa baaxoo yëngu réew dafa baaxoo yëngu ndax réew bu yënguwul baaxul ndax réew daa war a yëngu réew dafa war a lépp a war a dox quoi le fait que réew di dox rek déjà mouvement la yëngal la mais dañ jóge ci gàmmu gi ñu tàmbalee ci message yu gàmmu gi ndax message bi ñu gën a mun a jàpp bi essentiel mooy message bi nga xamante ne kii di Papa Mahi Niass di xalif général de la Fayda Tidianiya de Kaolack wax ñi nga xam ne mooy homme politique yi keneen ki di Serigne Babacar Sy Mansour di xalif général de Tidiane ca Tivaouane li ñu wax kii message yooyu noonu pour man mu doon message yu am solo parce que politicien war a retenir aussi waaw lu homme politique yi war a jàpp parce que bu ñu fàtte ni ñoom message boobu lu tax mu am solo ci bis bi ki tax ñuy feete bis bi yàlla daf ko jox mission mooy rahmatal lil alamina mooy c'est-à-dire yërmande pour way ngëm yi waaye kaafatal lin naas waaye mooy mission bi dafa war a matale nit yëpp képp kuy nit rek mission am daf ko war a ne muy Seydina Muhammad donc ñooñu bu ñu ñëwee di célébrer loolu mu am ña nga xamante ne ñoom ñuy xëccu pour nit yeeg woy ngëm yi seeni yëf ñu dénk leen ko c'est très normal que xalif yi lancer leen appel pourquoi c'est très normal parce que dafa am ay faits yu ñu seetlu ci scène politique bi c'est-à-dire scène politique bi lépp la def lépp la am sauf sainteté c'est-à-dire laaj ñu leen ñu nekk ay imam laaj ñu leen ñu nekk ay wàlliwu mais dafa des la nga xam ci diggante nit ak nit saaga ndey xuloo xeex wax lu ñaaw wër sa ayibu nit da ngay gis koo xam day xëy ba suba ngoon ba jantu saw lu muy lijjanti mooy adversaire politique am lan la nekk ci lu bon mu xam ko mu mën ko véhiculer effectivement ñoo xamante ne dafa am benn yëf boo xam ne benn gaal boo xam ne dañ koy xëccoo li Maam Abdou waxoon ni boo nekkee ci gaal bul ñaan yàlla sa ëmb rëcc da ngay ñaan yàlla gaal gi mucc bu ko defee nga mucc sa ëmb mucc donc ñoom dañu nekk ci gaal ku nekk am sa ëmb waaye fi ñu toll nii gars yi taluñu gaal bi ëmb yi lañ tal ku nekk sama ëmb ba xeexoo bi takarnaasi moo tax le message bi ñu leen lancé dafa am solo mooy que ñu xam ni moomuñu réew mi bu njëkk bu xamuñu réew mi moomuñu réew c'est tellement vrai que boo jëlee statistiquement boo jëlee ñi bokk ci parti politique yëpp mat ñu 5% des Sénégalais ñu bokk boo jëlee carte membre yëpp laa la wax
motuñu 5% des Sénégalais c'est-à-dire 95% des Sénégalais bokkuñu ci ñoom. léegi ñooñu bugg a moom réew mi donc xalif yi fàttali leen moomu leen réew mi. bu leen ko taal. waaw bu leen ko taal beneen bi ñu ne leen toog leen ngeen waxtaan njëriñal réew mi. c'est tellement vrai que gars yi xam nga man damay faral di wax personnellement que système partisan bu ñu nekk nii. système partisan bu ñu nekk nii. moo nar a conduire suñu réew mi ci guuta parce que fii ku ci nekk sa parti moo la gën a réew mi. fii ñëpp sa parti moo la gën a réew mi. parce que gis nañ président Macky Sall mi doon wax ne la patrie avant le parti. mais gis nañ ni du lu am. ku ci nekk ku farul ci sa parti rek doo ku baax. ñi bokk ci opposition bi jàpp nañ ni ku faral Macky Sall ak jegeñaaleem doo ku baax. ñi faral Macky Sall ak ay jegeñaaleem jàpp nañ ku faral opposition bi surtout nga jege Ousmane Sonko doo ku baax. et mu nekk un tiraillement chaque fois boo leen dégg ngay dégg combat. dernière confrontation combat et dafa am ay mots yoo xamante ne moom la ñun suñu njàng soriwul peut-être mais dafa am ay mots yoo xam ne dafa am lu muy tekki quand tu parles li ñuy wax champ lexical quand tu parles d'ennemi combat bataille ça renvoie à la guerre quand tu parles d'ennemi combat bataille ci champ lexical guerre la nekk effectivement. donc cette guerre là guerre civile boobu noonu di nekk à latence xalif yi nga xamante ne ñooñu ay régulateurs sociaux la ñu war a nekk. ñu ne leen toog leen ngeen waxtaan. mais grand doguma la mais mu mel ni xalif bi li muy woote noonu du yomb ñu amal ko ci réew mi parce que bu ñu nemee ko kii di Abdoulaye Mamadou Guissé nekkoon fi nga xam ne ni mooy yeewee askan wi tey mu jóge fa dem rejoindre camp Macky Sall moo génn bërki démb mu nekk vidéo mi ngi véhiculé mu ne Ousmane Sonko c'est un monstre dañ ko war a rey taxaw dëggal kàddu yooyu noonu yow ndax bokkoon ngeen parti bokkatu leen parti tey sëñ yi génn wax pour jàmmam yow nga génn nga ne doomu adama bi dañ ko war a rey ndax c'est quelqu'un qui dérange. xam nga nit kooku noonu. buñ ko tegalee ay vidéo en janvier. ba muy wax ni Macky Sall keneen mënu ko yëngal fii ku dul Ousmane Sonko. dina rus. pour ne pas personnaliser gis nga nite dafa am solo ci nit. ndax nite moo tax nit kooku ñu mun ko wax nit. gi nga toog naan diw dañ ko war a rey déjà c'est un délit. c'est un délit. procureur vidéo boobu ngay wax ni procureur wala kuy liggéey ci justice bu am pouvoir bu ko déggee dañu war a jël kooku dugal ko kaso. parce que Ousmane Sonko na nekk mos mais il est sénégalais. na nekk dëmm mais il est sénégalais. ñu baal ma ci kàddu pour je veux rek expliquer quelque chose. quand quelqu'un est sénégalais ak lu mu dëng damay d'accord bu juumee ñu tegaat ko ci yoon. mais damay bëgg quand même kooku dund ci teey bakkanam. te it au-delà de mu nekk sénégalais jullit du ñaanal moroomam nit dee. nit jullit du ñaanal du ko yéeneel dee. beneen bi même bu dul jullit mais humanité parce que yàlla dafa ne laqad karamnaa bani aadama. humanité rek war na tax suñu confrontation politique yëpp. mu bañ a jublu comme si lu ma doon wax dugg ci champ lexical guerre ou champ lexical guerrière. mooy c'est-à-dire rey ennemi combat bataille kese il faut qu'on sorte gi nga genre nit yooyu noonu moo tax xalif yi wax ko xam nga xalif bi ba muy wax loolu boobu moom waxagul loolu. kon c'est-à-dire c'est dafa am effet prémonitoire. c'est-à-dire ñoom gis nañ ni ñii fii leen jëm. parce que c'est pas la première fois Ahmed Suzanne Camara waxoon na dañu war a rey Ousmane Sonko. et puis moom génn na nee na moom Ahmed Suzanne sax bi muy wax loolu fekk na moom moo ko njëkk a wax moom nee na depuis 2019 mu ngi naan Ousmane Sonko dañ ko war a rey. mu jéggal ma mais li mu wax noonu.
du dëgg ndax kennoo dégg ko fu mu ko waxee. bu ñu koy soog a wax. li mu wax noonu xam nga man pour man nit du ndamoo lu bon. man di bëgg naa nit buy ndamu muy ndamu ci lu baax. encore une fois bu ñu suñuy kilifa nañu toog waxtaan. mooy nañu jiital Sénégal si nos personnes. parce que wax nga ko ci sa introduction. Abdoulaye Mamadou Guissé moomu. Yewwi Askan Wi la bokkoon. tey ba mu nekkee Yewwi Askan Wi man bokk wala yow sax. wala ñii ñuy seetaan dégguñu ko mu ne dañu war a rey Ousmane Sonko mais dafa ne ma Ousmane Sonko moo yor doole Yewwi Askan Wi moom mun a yëngal. Macky Sall. léegi mu dem farak Macky Sall ne nañ war a rey Ousmane Sonko parce que li mu waxoon gëm ba léegi xam ne ni dëgg la mooy kii. fii ma far nii moo ñu ko mën a perte. donc mu ne kon nañ ko rey. c'est-à-dire ses intérêts crypto personnels moo ko gis. te moom it gis nañ ko fi. mu mën a fi benn combat wër di ci plateau yëpp di saaga Youssou Ndour te après gis nañ fu mu mujjee. mooy taggaat Youssou Ndour. voilà donc kon kooku pour man du jikko yooyu noonu jikko boobu noonu muy doxal noonu. yooyu lañu war a seppi ci politique jël Sénégal def ko au centre def ko au cœur des préoccupations homme politique yi waxtaan ñi nekk opposition comme ñu nekk pouvoir ñu nekk opposition xam ni ñoom la yàlla dégal ñu jiite mais ñi nekk pouvoir nag xam ni ñi nekk opposition ay sénégalais lañ te fi ñu toog lañ bëgg a toog te li ñuy wax fii Sénégal dañ ci am droit moo tax ñu koy wax. effectivement am na solo mbokk yi ba tey yéen a ngi ci li nga xam ne ni mooy La Une SN seen émission bi di Actufar nee naa la Actufar nag mooy dalal ndaanaan bi di Mouhamadou Cissokho le grand journaliste ñuy waxtaanee actuellement li nga xam ne ni moo xew ci réew mi actualité ci réew mi ba tey Mouhamed bu ñu jógee ci loolu dañuy ñëw ci kii di Mimi Touré ñu gis ne am na benn proposition de loi boo xam ne ni moom la bëgg ñu doxal ko ana loolu ban impact la am ci li nga xam ne ni mooy politique bu Sénégal. waaw xam nga Mimi Touré elle est dans sa logique. Sa logique depuis mu ñëw ànd ak waa Benno gagné leen élection ñu ñëw dem jusqu'au dernier moment ñu ne ko yow doo nekk présidente assemblée jël Amadou Mame Diop def ko président assemblée mu jóg génn wane amertume war a meram génn samp yëfam te ba mu demee te ba mu génnee nee woon na il va apporter des propositions de loi au niveau de l'Assemblée nationale. Gannaaw ba mu waxee ni moom en 2024 elle sera candidate. Donc bu ñëwee indi benn proposition de loi mais proposition de loi lu tax ma ne elle est dans sa logique. mais proposition de loi bi dafa bu ñu ko résumé mooy dorénavant képp ku am benn lien de parenté. ak président de la République. waaw am na yenn poste de responsabilité yoo xam ne waxul nag yëpp mais am na ci yoo xamante waruñu la ko jox. mu mel ni comme ni ko président Sall jël nguur gi jox ko gorom jox ko ay mbokkam. parce que les gens disent que ni bon ba léegi kenn weddiwu ko ni que Amadou Mame Diop cousin wu ñoom Marème Faye Sall la. te doomam mi ngi ko tuddee Marème Faye Sall doomam bu jigéen bu góor mi ngi ko tuddee. Mansour Faye donc le petit frère de mu ne loolu noonu il faut mais loolu bu ko waxee man personnellement je vois que ni dama ci d'accord tout en apportant benn lu koy firndeel mooy bu ñu delloo ci la révolution Torodo. gis nga Saliou tubaab bi bu ñuy wax ni non la république la révolution française à 1776 la révolution Torodo moo leen jiitu. c'est-à-dire Sénégal am na ay intellectuels yu jàngi woon arabe à l'université de Pire ñoom Almaami Boubacar Kane ñoom Abdou ñoom seen groupe boobu ñu créé une constitution. D'accord. te boobu tubaab xamul constitution. c'est-à-dire la république Torodo moo jiitu la république française. d'accord. te la république Torodo am na ay points yoo xam ne
am na ci benn point boo xam ne lii Mimi Touré proposé ñu def ko assemblée. mooy ci la bokk mooy c'est-à-dire Sadio yow boo nekkee pouvoir. am na nit lien de parenté yi ngeen ñi am du mun a am yenn poste de responsabilité yi. donc mu am yeneen sax yu am solo pour man par exemple ci révolution torodo ci seen constitution bi am ñu ngi dem ba naan ni boo leen falee nit gis ni ci benn temps bu gàtt alalam mi ngi yokk de manière exponentielle. na ngeen ko folli. ñu xoolaat am na lu ci ne. da ngeen ko folli. effectivement c'est-à-dire yooyu yëpp pour man la réflexion. va au-delà c'est-à-dire war nañ dem ba xalaat est-ce que ñun ces constitutions yi ñuy jël pastiché ko de la République française. duñ ko revoir. par exemple comme li docteur Abdourahmane Diouf ak son parti Awalé di proposer mooy ñu am pas une république du Sénégal mais une république sénégalaise. yooyu yëpp c'est une bonne proposition. et en plus lu tax sax mu neex ma. mais député bu dul def proposition de loi. lan la mooy njëriñam. vraiment lan mooy njëriñam parce que bu ñu fàtte assemblée nationale dafa ci ay rôle yi ci gën a saillant mooy. bu ci njëkk mooy mu proposer ay loi defar ay loi. beneen bi mooy. mu contrôler l'action du gouvernement. waa léegi yow boo nekkee député. ñu def la loolu au lieu muy créer ay polémique balaa dara nañ tàccu. effectivement après ñu dem xool la faisabilité de tout cela. xam nga ñun Sénégal dañuy nekk dans des polémiques yoo xam ne amul benn njëriñ li ñu amul njëriñ dëgg mooy Mimi Touré. elle est députée. ne déposé ni ci table président assemblée nationale benn proposition de loi. naka député yi saytu xool ban njëriñ la ci Sénégal mën a am. effectivement parce que bu ñu fàtte ni doom jege pouvoir xaw na fi taal Sénégal. effectivement bu ñu ko fàtte. le président Abdoulaye Wade ak Karim Meïssa Wade bu ñu ko fàtte. maintenant est-ce que ces leçons là. parce que suñuy doom yi bu ñu demee école dañ naan la. le passé nous aide à mieux comprendre notre futur. mais su nekkee ñun mag ñi mun ñu xam ni notre passé doit nous aider à mieux comprendre notre futur lu tax ñu koy jàngal suñuy doom. te duñ ko dund te duñ ko jëfee. te ñun duñ ko jëfee. maintenant notre passé nous a appris que ni président am na fi teg fi doomam. effectivement ça c'est anormal. effectivement ça c'est anormal. parce que day mel ni dynastie te ñun nekkuñu on a dépassé ça. on a dépassé ça. ñun judduwuñu xam nga en 2011 j'avais écrit sur ma page Facebook que il faut qu'on essaie d'élire quelqu'un qui n'est pas né avec les menottes de la colonisation. Et on avait combattu. On avait combattu. Yàlla dogal ñu fal président Macky Sall. mu considération personnelle yi duñ ko si boole mais ñu fal ko président Macky Sall en 2012.
maintenant ñu bëgg ñu delloo en arrière ba nga xam ne loo xamante ne c'est même antécédent à la colonisation mooy les royautés là. Maintenant la proposition de Mimi mun nañ ko xool mu am ay imperfections ñu renforcer ko ci benn bi, mais ce qui arrive actuellement ci président de l'Assemblée entre la législature et l'exécutif et le législatif, ce n'est pas normal que le président de la République mu am président de l'Assemblée le cousin de sa femme, c'est-à-dire dans la même famille. Pour moi, war nañu am une loi bu koy tere. Et man loi Mimi Touré pour man buy dem vers dans ce sens-là, je suis parfaitement d'accord, parce que il faut pas ñuy ragal yenn nii quoi, il faut qu'on se dise la vérité. Réew gis nga garab boo koy góob boo koy faj da nga koy bomb mu wér, mais raayante lii ça ne donnera rien. Et pour man la proposition de Mimi Touré elle est valable, elle est recevable. nañ ci député yi toog waxtaan ci et trouver la bonne solution ba nga xamante ni kii nekk président de l'Assemblée nationale du am benn lien de parenté avec le président de la République. Macky Sall am na solo, mais Mouhamadou Cissokho bu ñu jógee ci loolu démb ñu gis am quelques journaux yu génn titré ci Ousmane Sonko ne moom dafa waroon dem wuyu ji tey mu mel ni ñoom journaux yi dañu jóg ñooñu waa kër go pour dugal Sonko dañu jóg pour tax ak wala lan ban jàngat nga am ci loolu ana lan moo waral loolu ndax information bala ñu koy véhiculer waruñu ko vérifier ba pare. xam nga ñun ba ñuy jàng journalisme le premier point qu'on apprend mooy les faits sont sacrés. Le commentaire il est libre. Les faits sont sacrés mooy quand je dis quelqu'un dañ ko convoqué. C'est un fait dafa war a nekk lu sacré, c'est-à-dire dama war a am tous les garanties que lii dëgg la. bala ngay bind. lan lay dëgg lii may wax ni convocation dëgg la surtout nag ci cas bi. bu ñu fàtte waa ji convocation wala kese lañ ko fi envoyé woon. convocation kese. kenn def ko mandat de dépôt kenn def convocation kese réew mi taax 14 personnes déedéet. 14 personnes déedéet. Maintenant la presse là parfois gars yi dañuy nekk dans la logique de porter ay combat. Parce que journal il faut le dire journal bi ko def mooy journal La Tribune ku ko moom. Bougane Gueye Dany effectivement tey moom ak Sonko léegi demee. non xoolal grand. que les gens le disent ci suuf. que ñu koy diis ci ñu koy wax ci kaw. Bougane Gueye Dany jàpp na ni Sonko da koy suul. moo tax mu jóg jàpp na ni maintenant nag bu journalam defee loolu. bu journalam defee mënul innocent. non moom du dugg c'est pas vrai. Quand les gens qui me diront les yeux dans les yeux que Bougane Gueye Dany du intervenir ci ay rédaction yi mu moom. je leur dirai que c'est pas vrai. du dëgg. c'est pas vrai de manière directe ou indirecte les gens ils interviennent. mais mu génn mais c'est pas vrai. xam nga lu tax mu dommage sax. journaliste yu ko def ko à la une. l'avocat de Sonko ne leen du dëgg. ne leen en tout cas xaw ma kañ la ñuy dégg Sonko. muy maître Cheikh Khoureyssi Ba. kañ la ñuy sënk mais du doon tey jii du doon jeudi bi maintenant ñu xëy suba. man gor professionnel. am ay doom ci dëkk bi am ay mbokk ak ay kilifa ci dëkk bi. ma bind loolu signé ko ak sama tur ma xëy suba loolu yëpp am qu'est-ce que je me dis. qu'est-ce que je me dis. et gàcce ci bu dee nit nga. gàcce rayatul kenn Sénégal. gàcce gi rayatul kenn. gàcce man damay fenn après c'est pas grave. ñu jéggal ma ci kàddu gi. damay wax lu dul dëgg mais après ñu démentir ma après ñu wane ñu c'est pas du dëgg. c'est pas grave c'est pas grave oui. c'est pas grave. du metti kenn kenn du rus dafa mel ni rus dafa jël ay bagages am génn Sénégal. dafa gàddaay xaw ma dafa gàddaay waaw ni waa ji waxoon. xam nga waa ji waxoon na bi day gàddaay te demul waaye moom dafa dem. rus dafa xëy jël ay bagages am. ni tir dem. kenn xamul fu mu ne. pourquoi ñun presse bi
chaque fois ñu naan dañ ñu war a respecter dañ ñu war a respecter ñun nangam sang et qu'on se respecte pas. Qu'on se respecte pas. Pourquoi que une presse ou même la tribune, des journalistes responsables ñu nekk fa que ñuy nangu di génne information boo xamante ne ay à peu près la Ousmane Sonko ma nga xaw ma fu mu nekk mais deekul tribunal tey ji xam nga bu nekkoon sax dans 10 jours dans 10 jours di nga am 10 jours de sursis c'est-à-dire 10 jours yoo xam ne convocation mën na ci génn mais da nga ko wax tey nit suba la te dara amu ci donc mu mel ni et après man ce qui me fait mal moi je suis journaliste moi je suis journaliste effectivement je suis journaliste de formation je suis journaliste dans la pratique man depuis plus de 15 ans maa ngi dans le métier donc quand des confrères le font daf may métti xam nga mooy métti tout le temps je dis dañu war a respecter bokk naa si ñi wax nag loolu ça se décrète pas kaay respecté moom ça se dit pas tu te respectes tu te respectes ku lay xool du la ñemee yàpp loolu mooy dëgg mais si soxla doguma la mais muy mel ni ñoom bu ñu defee loolu est-ce que du dañu bëgg dugal ki nga xam ne ni mooy Ousmane Sonko ngir combat boobu noonu est-ce que du seen PDG lañ bëgg am lenn lu ñu liggéeyal ba war a ñuy véhiculer loolu pour accélérer mbir maa ngi lay wax gis nga seen PDG mu ànd ak Macky Sall mu ànd ak Ousmane Sonko bu amee bakkanam nekk ci dynamique bu mu nekk li ma la waxoon keroog moo la da leen di boole dugal leen ci saaku duma leen takk leen donc gis nga xam nga ñun dañuy analyser mais nag dafa am analyse yoo xam ne dafa am projection yoo xamante ni bis bu ko nit defee gi nga Bougane Gueye Dany li mu mus a am ci apport voix en termes de voix yëpp dépassé wul 300 000 effectivement dépassé wul 300 000 te impact Bougane Gueye Dany dans une élection dépassé wul 500 000 te impact Ousmane Sonko dans une élection boo xam ne bokk ci dépassé na 1,5 million mooy boo boolee wàllu ak yeewi li ñu am dañ sant yàlla bu baax waaye nañ ko gërëmee Ousmane Sonko effectivement loolu mooy dëgg maintenant nag que ay bataille politique que ñu koy porteloo presse loolu la d'accord tu sais man je suis journaliste damay liggéey fu may liggéey homme politique moo ko moom parfois mu wax ma loo xamante ne moom la arrangé mais arrangé wu ma man professionnel dama naa ko alaaji defuma ko su may dem yenu ji saako damay liggéey journalisme liggéey la sa ngor journalisme liggéey la yenu saako liggéey la maçon liggéey la boo yaakaaree ne nag sa wërsëg ci bind papier 150 caractères mooy tax nga dund ba luñ la def loo nga def ko kooku sa ñaaku jom la nang ko mais en tout cas nit lu muy def na ci teg ngorom na ci teg xelam na ci teg xelam Ousmane Sonko c'est une réalité certaines personnes disent que ni c'est un monstre politiquement bu ñu ko bëggee def monstre c'est une affaire mais man le mot qui sied à Ousmane Sonko c'est une réalité politique mu neex leen mu naqari leen ñu sous-estimer ko ñu bañ ko sous-estimer bu ñu buggee mel ni moom nañ def ni moom point ay manipulation ay yàq der tëddee na kii dem na ni fii ku mu neex tëddee ku la neex suñu ñoo nekku si. oui effectivement am na solo mbokki àdduna mbokki Sénégal ba tey yéen ñi fii ci la UNSN nee naa la maa ngi toog ak suma journaliste bu mag bi le doyen Mouhamadou Cissokho nee naa la lépp loo xam ne nii information la rek xaaral moom dina ci génn indil la ay leeral ba nga mën a comprendre mais bokkut ak nag journaliste yi nga xam ne dañuy génn di bind lu leen neex wala joxe info dem ne Sonko day wéy ji tey wéy jiwul yaakaar naa servir na leen leçon bu baax a baax ndax nee na la balaa information balaa muy génne da nga ko war a seetaat ko ndax bu génnee waroo ci am li nga xam ne nii mooy gàcce Mouhamadou bu ñu jógee ci loolu dañuy ñëw ci li nga xam ne nii mooy nomination DG Macky Sall après ñu jël ki nga xam ne moo nekkoon DG poste daal di koy viré ana ban rapport ngay am ci loolu. man damay wax ouf de soulagement. dama alhamdulilah rabbil alamin parce que man je suis fils de postière. sama yaay poste la liggéey ba retraité. d'accord man toute ma vie
poste dafa am importance dans ma c'est ça la bu ma daan feebar seen dispensaire laay fajoo. d'accord vacances colonie de vacances année scolaire sax dañu amaloon centre aéré chaque mercredi ak samedi COSEC au niveau de fële Coliposto fu mu nekkee noonu. wetu COSEC. donc kon man je suis un fils de la poste. man sama yaay fële liggéey et ci biir poste ba tey am naa fa ay nijaay. am naa fa ay tante waaye am naa fi ñoo xam c'est des frères. c'est des sœurs. biir poste samay mag samay rak. ñu ngi poste di liggéey. d'accord donc situation bu ñu dund neexuma parce que dafa am un directeur bu fa nekk jël poste nekk fa poste ñu dem bay am problème fay salaire te poste moo nekkoon l'argentier de l'État. vraiment. État da daan soxla xaalis dem poste dem ba am problème salaire. mel ni ki fa nekk liggéeyul. non du mel ni ku fa nekk liggéeyul loolu d'accord. moom ay scandale à répétition à la poste ay détournement nooy seetloo poste moom poste finance directeur poste finance gis biir poste finance kenn kuy détourner xaalis waa ji dàq ko DG poste dàq ko moom comme si ki doon détourner dafa neex kële. d'accord. dafa neex kële. poste am ay produits yoo xam ne par exemple transfert d'argent poste one moo ko fi njëkk a am. gars yi période du gars yi daan def 350 500. poste one 200 la daan def. d'accord. poste one 200 la daan def. c'est-à-dire ils étaient en avance les gars yi ñëw nañ fukki dërëm mais. ñoom ils étaient en avance. pourquoi développer wuñ yooyu bu ñu waxee ñu naan lettre doxatu leer yooyu c'est de la foutaise. oui. service de livraison tey jii ban service ban entreprise moo maayee le Sénégal comme la poste amul. service de livraison rek lan ñaata ni si poste mun a gagner mais les gens ils ont pas essayé ils ont laissé dañu ñëw fekk nag bi daan may njaboot gi soow. ñoom ñu ne ñoom bëgguñu soow kese yàpp lañ bëgg. tëral nag bi ne dañ koy rendi. loolu kese la du leneen. maintenant si le président de la République jëlee fa ki nga xam ne mooy Abdoulaye Bibi Baldé dañuy sant yàlla. dañuy sant yàlla ñu ñaanal suñu mbokk yooyu nekk foofu que kii ñëw bees apporter leen. lu bari quoi. apporter leen lu bari. génne leen ci situation yi mais surtout le nouveau DG qui sache que ne. challenge bu mag la am. parce que Poste est une société historique et aussi une société nationale. xam nga bu ñu la waxee ni Serigne Babacar Sy radiyallahu taala an nekkoon na postier. Serigne Babacar. waaw nekkoon na postier. d'accord. Serigne Babacar Sy dafa amoon liggéey. liggéeyam postier la woon. d'accord. donc entreprise boobu noonu lan moo ko gën a historique. Sénégal amul. lan moo ko gën a historique. Serigne Babacar Sy postier la woon. c'est-à-dire ñii fi nekk di liggéey poste yëpp ce sont ses collègues. d'accord. man sama yaay postier la woon. maamam postier la woon. man sama yaay. ko postier la maamam Ablaye Kane postier la woon. d'accord. mu mel ni ci deret ji la quoi. voilà maintenant loolu xoola entreprise boo xamante ne nit sama yaay tey am na ay sët yu mun a liggéey poste. moom maamam liggéeyoon na poste. donc imagine nga li ñu nekk di bëgg a rendi noonu. parce que bëgg nañ neexal une clientèle politique. Saliou il faut le dire poste lu ko rey. c'est vouloir alimenter la clientèle politique. loolu moo rey poste. moo rey poste effectivement. moo rey poste maintenant nag je connais pas le nouveau DG. mais il paraît que c'est un inspecteur des impôts et c'est des gens en général qui sont réputés. si seen liggéey rigueur. ñu am rigueur bu bari. donc teg ko ci njóob waaw bu ko tegee ci yoon. poste am na ay cadre des postiers cadre ñu jàng ñu xam ñoo xamante ni bu ñu leen jëlee liggéey ak ñoom. war nañ mën a
remobiliser waat toute la poste war nañ mën a aussi relancer waat poste ba nga xamante ni dina bokk encore ci ay fleurons sénégalais. Man dama demoon ba am impression que les gens veulent tuer la poste. D'accord. xam nga avant même Bibi Baldé il faut rappeler que Siré Dia qui est un postier. xam nga Siré Dia c'est un membre de l'APR mais qui est un postier. Un inspecteur des postes. Des postes, d'accord. xam nga poste dafa am ay ñoom dañuy former seeni travailleurs dafa am fii à Rufisque l'école nationale des postes en face voilà wetu lycée Abdoulaye Sadji foofu la nekk dañuy former y a les techniciens y a les contrôleurs y a les inspecteurs yoo xam ne ñëpp ñoo leen former par concours c'est un inspecteur des postes c'est-à-dire grade bu gën a kawe ci poste daanaka nga ñëw mu jox la poste Siré Dia dem na ba jël les voitures de la poste di ko campagne pour le président Macky Sall et le président gis loolu sëgg ci wax ji dara keneen ci ñëwaat sëgg ci wax dara tey teg na fekk na jamono joo xam ne liggéeykat yi fippu nañ alhamdulilah liggéeykat yi nee nañ waa ji ñëw na ñoom du ñu tàccu dañuy ñëw xool qu'est-ce qu'il va faire lu muy def lu baax dinañ ko accompagner aywa bismillah mais daal fi ñu toll il faut que aussi gars yi xam ne fi ñu toll sénégalais ils sont tellement fatigués qu'ils vont pas se laisser faire donc ku ñu fal na xam ni faluñu la pour say mbokk pour sa poche pour sa jabar pour sa famille jabar pour say doom faluñu la pour askan wi ñoo tax ñu fal liggéey comme askan yi ñëwoo pour nguuru da nga ñëw comme jaamu askan yi il faut que ñu leen koy fàttali vous n'êtes pas des patrons ou des chefs yéen da ngeen ñëw di exécuter des tâches donc poste moom lu ma yitteel la te dinaa ci continuer di ci bàyyi xel ndax quand même doomu postier quand même bu demee ba gis poste di waaj a dee dina am lu ko metti d'accord effectivement am na solo moo mel ni bu jógee ci directeur bi nga xam ne moo nekk poste ak fi ñu fa teg léegi dañu ñëw ci nomination yeneen directeurs yi ban jàngat nga am ci loolu ndax ñi nga xam ne ñoom lañ jox place yooyu est-ce que mérité nañ ko est-ce que dinañ liggéey bi nga xam ne moom la askan wi di xaar ci bon à première vue le président il est en train de recaser ses hommes Aymérou Gningue dafa demoon département Tivaouane dóor ko fa Aymérou Gningue kan mooy Aymérou Gningue moo nekkoon président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ci législative ni ñu génn d'accord moo remplacé woon Moustapha Diakhaté Moustapha Diakhaté xam nga législature bi passé nekkul député te bële 12e législature moom moo nekkoon président groupe parlementaire bi moom moo ko remplacé Aymérou Gningue Aymérou Gningue il s'est fait remarquer ci loi contre l'homosexualité mu taxawoon ci ne duñ ko fi voté nangam sangam mu Tivaouane la dëkk Médina Dakar la dëkk précisément dans le département de Tivaouane mu dem ci liste départementale ñu dóor ko ñëwul mu toog ne yàcc léegi am na luñ ko jox nen na Fatoumata Tall nekkoon ministre de la jeunesse mu am poste bu vacant muy promise bi nga xamante ni ki nga xamante ni moo nekk actuel ministre de la femme moo fa nekk ñu jox ko ñu jox ko kan moo ñëwaat bon COSEC kii jóge na fa Mamadou Dione d'accord mais ci décret maa ngi appelé à d'autres fonctions mais gisaguma ban fonction lañ ko jox Mouhamed dañuy ñëw rek suñu point bu mujj bi nga xam ne nii moom la ñuy jeexalee suñu émission mooy mbiru ki nga xam ne nii mooy Kaliphone Sall nag am na daan yoo xam ne nii jot na tegu ci kawam gannaaw bi mu jëlee benn xale bu jigéen essayé koo jëm koo violé foofu lañ jëmoon après yeneen am ci mu dóor ndaw si ba kanam gi yàqu mais jot nañ ko jox 1 mois nga yaakaar ne ak li mu def yëpp ndax loolu noonu daan boobu ñu ko teg tuutiwul ci moom. waaw Saliou Kaliphone tëj nañ ko 6 mois avec sursis dont 1 mois ferme c'est-à-dire Kaliphone dans quelques jours day génn ce qui est dommage waaye nag xam nga bu justice joxee verdict ba pare kenn mënatu ci dara xanaa ñu def appel mais ce qui est dommage j'en parle le cœur serré quand même parce que quand même jigéen ku ko def yenn nii tu mérites plus que ça quand même
mérites kii ak koo munti doon ak noo tudd ak noo sant. Je parle même pas de Kaliphone kese personnalisé wu ma ko sax mais ak noo tudd ak noo sant jigéen kenn du ko teg yenn nii kenn du ko teg yenn nii te moom devant le juge il a dit que ni il a avoué que ni moom moo ko dóor. moom musul nangu moo dóor de. moo violé nangam sàngam mais jugé wuñ ko pour viol pour cause et blessure. Il a été reconnu coupable mais ce qui est dommage. mooy pour man du exemple. effectivement. exemple c'était de taper dur. pour que keneen ku ko xalaata def. gi dellu ci ginnaaw. parce que justice dafa war a joxe exemple. te ce qui waa ji lu mu def Kaliphone Sall li mu def. du exemple bu nit war a yëg wala nit war a xam wala nit war a def dañu war a fexe ba lii ku ci defati xelam bàyyi ko donc le jugement de Kaliphone Sall daal mi ngi noonu comme ni nga ko gisee ak man yow ak man mais daal rafetlu wu ma ko je pensais que ni yéene wu ma ko kaso quand même. mais je pensais qu'il serait plus puni parce que dañ ko tëj 6 mois avec sursis dont 1 mois ferme mu war a fay 500 000 francs. C'est quoi ça maintenant certains disent que ni c'est parce que daa faral pouvoir bi dëgg la am du dëgg mooy je vais pas dire que mais le fait que man li ma mën a jàpp mooy jugé nañ condamné ko parce que daa faral pouvoir ou pas man duma ci dugg mais les gens le disent dëgg la wala du dëgg les gens le disent waaw te nag nit ñi moom kenn moomu leen li ñu xalaat la ñuy wax li ñu gis la ñuy wax est-ce que bu doon ku ànd ak Ousmane Sonko dina demee ni parce que gis nañ ku commenté benn publication def ci ay reetaan ñu tëj ko. ci loolu. ñu tëj ko mi ngi ci kaso bi ba léegi. jugé guñ ko ba léegi. parce que dafa ànd ak pouvoir rek li gars yi di wax loolu lay reflété loolu lay reflété. donc mi ngi noonu j'aime pas parce que bugguma di wax loo xam c'est un contre-exemple. Kaliphone Sall moom li mu taamal sénégalais ak li mu def nii c'est un contre-exemple te bugg naa man li may wax ni bugg naa ay xale di ko dégg di ci jël leçon te moom amul leçon bu mu mën a tirer ci moom à part que ma joxoñ ko xale yi ne leen waajee ni mu mel ak li muy def bu leen ko laal bu leen ko jege bu leen mel ni moom. waaw mbokki internautes yu Lion SN yéen a ko déggandoo nee naa loolu la jaaxal rek ñëwal ak sama grand journaliste bu mag bii di Mouhamadou Cissokho yaakaar naa ni waxtaan wi neex na joxe nañ ci ay points yu doy waar indi na ci li nga xam ne ni mooy point de vue moom te li mu wax leer na lool seeni nopp kon mbokki Lion SN xanaa ma bàyyi sama grand journaliste bi rek mu tàggoo ba beneen incha allah rabbi ñu dalalaat leen fii si Lion SN. waaw Saliou jërëjëf Saliou kontaan bu baax a baax ci jàkkaarloo ak yow. boo ko ak yow jotaay jàkkaarloo gi internet yi topp Lion SN te aussi ñi nga xam ne ñu ngi suivre Actufar gis neen commentaires yi gis neen encouragement yi gis neen mais je vous exhorte à plus aimer à plus partager waaw di leen bës cloche bi di bës j'aime di bës cloche bi di partager parce que c'est un projet boo xam ne ay xale ñoo ko yore ay jeunes sénégalais yu bëgg apporter seen pierre à l'édifice pour améliorer l'audiovisuel sénégalais donc c'est à encourager ma leen di ñaan yéen ñuy suivre sur Lion SN ñi topp Actufar ngeen partager aimer te di leen dig daje beneen jotaay incha allahu rabbi